asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk seetaankat An-Nawel TV nuyuwaat nañ leen ziarat ne yow mi utiliser affaire Photoshop wala After Effects wala affaire montage di nga soxla ay site yoo xamante ne fa ngay jëlee say source surtout li ñuy wax PSD ci Photoshop. Donc tey vidéo bi li ko waral moom mooy ay fichier PSD gratuit. Yàgg nañ ma laajte fan la ñuy amee fichier PSD gratuit. Ku xamul lan mooy PSD mun nga seetaan vidéo bi nekk suñu ginnaaw incha allah mu ngi nii di affiché ci écran bi di nga xam lan mooy PSD. Donc ay PSD yoo xamante ne dañ ko liggéey ba pare boo ñëwee rek da ngay xool rek nga def. Donc dañ leen woon rek sans ñu tarder rek ci vidéo bi dañ leen woon fan la ñuy jëlee PSD gratuit ci ay site. Premier site bi ñuy am graphics. Donc graphics ci site baa ngi nii am na premium spécial vector stock image photoshop InDesign font icône logo brochure magazine. Donc site bu am solo la ci domaine photoshop montage dañ fay jëlee ay PSD ak yu demee noonu. Donc comme ni nga koy gisee ni boo bëggoon tamit ay affaire illustrateur premium bi affaire fii da ngay fay nekkul gratuit mais ay vector ak yooyu noonu bu dee illustrateur ngay kii affaire illustrateur yaa ngi nii ay flow affaire yooyu noonu. Donc ñun lu ñu soxal ci vidéo mbokk yi moom mooy PSD Photoshop. Donc PSD Photoshop yaa ngi nii action pattern et style background PSD affaire yooyu noonu yëpp ay banner ay brochure ay cover DVD par exemple flyer and money affaire yu bëri résumé CV yooyu noonu yëpp web template element. Donc yooyu noonu yëpp mën nga ko am ci biir ak mockup. nañu xool rek par exemple banner mockup par exemple ñu xool ndax mën na am benn mockup PSD ci biir Photoshop. Donc yi yëpp ay mockup leen ay mockup la mën nañ ko télécharger gratuitement ñu montage par exemple comme ni ngeen koy gisee nii yëpp ay mockup la mën nga ko télécharger gratuitement ci site bii nii nga dugal ko ci Photoshop montage ko. incha allah dinañ leen wan nan la ñuy montager PSD ci leçon yii di ñëw incha allah. Donc site bi bokk na site yu gën a am solo ci site yi ñuy jëlee PSD. Deuxième site bi moom it site bu am solo Fatick. Donc site bu am solo la mën nga fa rechercher affaire PSD premium bàyyi nii affaire fii da ngay fay donc vecteur animaux affaire yi yëpp fichier PSD. Donc fichier PSD moom moo ñu ci gën a soxal comme ni ngeen koy gisee nii fond carte email logo des effets de texte affaire yu bëri ci fichier PSD bi modèle web affaire yu bëri. Par exemple ñu xool rek lu ndaw ñu xool par exemple carte par exemple ñu xool carte visite yi fi nekk wala carte membre wala carte nangam nangam yi fi nekk bu fekkee ne gis nga comme ni ngeen koy gisee nii carte bi ay carte la yi ay carte visite ay carte membre ay carte yooyu noonu yëpp mu ngi fi. boo bëgg boo ngay xool bu la neex rek par exemple ci template yi nga télécharger ko après nga montage ko boo koy montage dindi photo dindi texte bi dindi photo yi nekk ak yooyu noonu di soo neexee sax da nga dindi ci fond beeg police beeg couleur beeg affaire yu bëri télécharger ko yomb na trop site bi moom bëri na trop comme ni nga ko gisee 412 PSD cartes mu ngi fi mun nga xool ba gis carte bu la neex. naka noonu tamit ay logo ay email ay effet de texte ay couleur yooyu noonu yëpp soo demoon ba bëgg télécharger par exemple carte bii nii laa bëggoon télécharger par exemple carte bii ma teg laa bëggoon télécharger def ko def def ci sama carte visite man sama carte visite personnelle comme su ma ko télécharger PSD la fichier PSD la may jox. Donc su ma bësee donc su ma ñëwee ci carte bi nii ma bës ko bës naa carte bi comme ni ngeen koy gisee nii dinaa gis fii nii page bi bu tijjee ko dinaa gis fii téléchargement. Donc su ma cliquer téléchargement automatiquement dina ma indil page bi nii téléchargement gratuit. Donc téléchargement gratuit ma cliquer ci mu indil ma lien téléchargement bi automatiquement nañ ko xaar tuuti léegi nga gis lien téléchargement bi fël. Donc bu téléchargé ba pare day nekk benn fichier zip day si la PSD bi di nekk da nga koy extraire amul mot de passe amul dara incha allah. Donc comme li ngeen koy gisee nii merci d'avoir téléchargé carte visite réalisé mockup. Donc comme ni ngeen koy gisee nii le téléchargement devrait démarrer automatiquement sinon cliquez ici. Donc comme man ni ngeen koy gisee nii rek téléchargement bi ñëwagul donc mooy cliquer fii pour mu ñëw
mais mun na ñëw mun na ñàkk a ñëw si comme fii nii quoi mun nañ mais bu ma cliqué waatee fii rek incha allah day ñëw am benn problème su fekkee démarré wul automatiquement quoi boo cliqué waatee fii rek day ñëw donc ñu xaar ko tuuti te ça lien bi baax quoi parce que loolu ay lien yu am problème tuuti moom moo koy def téléchargement bi mu ngi bëgg a daw donc comme ni ngeen ko gisee nii yëpp ay PS fichier PSD la yëpp comme ni ngeen ko gisee nii lii si Nawel beeg yu demee noonu yi ay carte membre carte visite ay carte ay flyer affaire yu yëpp gis nga lii yëpp ay photo la yoo xamante ay image la yoo xamante ne dañ koy use pour télécharger ko si biir Photoshop di ko montage en tant que fichier PSD comme ni ñu ko waxee woon rek ku xamul la mooy fichier PSD mun nga delluwaat si cours biñ joxe woon fan yi passé incha allah cours baa ngi affiché noonu si ginnaaw vidéo bi ku bëgg mun nga si dem après nga gën a comprendre lan mooy PSD donc dugg si comme ni nga ko gisee nii lien téléchargement mu ngi soogay pare ak man mais peut-être problème bi si man la woon mais yow mun nga cliquer rek mu ñëw parce que sama connexion bi instant bi nii comme ni ngeen ko gisee nii connexion orange laay connecté parce que dafa xaw a guddi nii xam nga voilà comme ni ngeen koy gisee nii daal loolu du problème donc comme ni ngeen ko gisee fichier bi 43 mégas la fichier zip la donc idem démarrer téléchargement loolu yaakaar naa xam neen ko donc démarrer téléchargement bi rek téléchargement bi démarrer après nga extraire fichier bi nga am sa fichier PSD donc site bu am solo la soo siy dugg nag mun nga créer sa compte même que beneen site bi tamit Fredpix mun nga créer compte ñaari site yu am solo leen pour ñi nga xam ne dañuy utiliser Photoshop ak yeneen yu demee noonu logiciel montage yi par exemple site yu am solo mun ngeen di ko visiter mbokk bu fekkee jariñu nga si vidéo bi partagel vidéo bi ak say ami ak say mbokk di faral di seet di visiter Annaba TV pour xam lépp lu bees ci Annaba TV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu